dogu na ko ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah ndax julit la julit lu mu gëm moy wat dogu na ko ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah si yit nako il paraît que yo ya ko sante mu mu ray ay yow yeug nga lo il paraît que il paraît que lañ wax ci sama lañ ko bindu il paraît que motax ma indi la fi tay motax ma indi la fi tay xam nga qul al haqq la yalla wax walaw kana murra waxal deug même bu nekké dañuy jël paaka diko tek ci sa petite waxal deug ndax soxna ci ñëk gëm l'islam bañ koy ray setan ngeen ko ci filmi ñu koy weddit yonent bobu luma wax ahad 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 weddit ci seen yalla joñ ngay wax biñ koy ray ak biñ koy jam yëp dañu gis mu naan ahad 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 man tay ji buñ ma doon jël paaka diko tek sama bu dama ko dogu ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne man sel de ndo musuma gis yaaya jamme musuma wax ak yaaya jamme ne ko defal nangam mais neenañ ben jabaram ak freram ñewon nañ fek nga fek len mermo du yow deugal won nga lool xam nga sel de ndo gambien da koy set ci mauritanie casamance dekk yépp ñi nga xamne ñu ngi biir Sénégal dañuy jégué seen dëkk di ñëw dima sét mais amna wala amul loolu amna bu baax jabaru yaya jame la woon qulil haqq lañu wax wala ka ak fréram ak fréram waaw jabaru yaya jame ñëwoon na sét ci la waaw bam ñëwé lu mu la wax dañu ñëw mu am ku ma jël ci yobul ma fofu ma dem parce que man liggéey rek am na ñoo xamne dañ may déplacer jël ci ma ko xam na loolu yobuma seen kër ma sétal leen loolu Touba la ma fekk dama don maye sama rak bi nga xamne mo top ci man mu taggo won ak jeukeram ay at yu bari mu am ben histoire bo xamne du histoireu télé entre ñoom ak jeukeram yalla def ma yitté wu nak ñaan yalla am yoré sama rek ndax sama bap ak sama yaay yeb genn nañ adina légui bima démé ba yalla def may commencé sét ma commencé am astute ma xamné téy sama rak ci biir kër gi té duma ko jëriño am jëri qulil haqq lañ wax man lepp luma wax dama koy dogu ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah ma jël sama rak délo wat ko jëkëram bi nga xamné amna ak mom ñenti bat sama rak bi amna sëp mu fekk la Touba ñu wo la fekk ma Touba wo ma avant may dem lañ mané jabar yaaya jamme mi ngi la soxla mané ah man amna lo xamné ci kala sax ki mi and ak dedet du ki koku nenañu jabaram la won nak mom bon nak mom jabaram bu ñëk jabaram bu ñëk la won loolu lañu waxoon man xawmako man xam luma yaaya jamme dara sénégal islam musuma duggu gambi musuma fa dem pour jaay musuma fa dem pour jënd marchandise sama tank bi dama ko dogu ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah ku nit julit bu la nit watale ci barke la ilaha illallah muhammadur rasulullah nga war ko gëm musuma dem gambi biñ ñëwé ñu recevoir ma ñu tok ñu né ñom dañ ma soxla won ndax dañu dégg rumeur bi gambi ma ré dama ré ré ban rumeur nonu ban rumeur non lañ dégg ñu dégg ñu ñom dañu dégg rumeur ma ré ma ré ban rumeur ñu né dañu dégg ñu né man ma wax né yaaya jamme 100 jours moko déssé marié mané man xawma sax ndax tay damay fanan bay xam nit mané ko suma ko waxo dama nan mako wax ñu né ma ah ñun defu nekk ni dañu jaax dama yaaya jamme mo leen yoni mu né dédé yaaya jamme yoni ñu yaaya jamme yoni ñu leen ñu ñëw ñëw seen bop parce que dégg nañu rumeur bi ñu ñëw ñu la lay ñu ñëw bëgg lu leen léral may leen ciow li bari na mais bu fekkante ne ciow day li koy faj moy len dogu na ko ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah yonil ken muy ndi kamil tek sama lox ci ka da mu jele li la kamil ah demal wala continue voilà continue après dam ke ci la len ne kamil bi nga wax ciow day mu jeex ciow day li koy dindi ciat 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 li nga xamne moy dindi ciat manam sa bu ngay jël rek def ko ci ndox sangu ci te sa loxo du lal saw so paré bu ut tuwal mo dindi ciat dal ya ngi deg bo paré nga jël tuwal def ko sa loxo teyo ko sabu bi dem sanni ko ci geej wala nga sanni ko ci mbalit tek tek xamna gaay nga noté bu baax non la len wax frère yaaya jamme bi ne yaaya jamme yaayam daf ma bëgg deg jox ma mère bi téléphone mère bi degul olof mare mané hé salam alaykoum yaay boy mbalé pa jamm ñu né alhamdoulillah
mané dénga olof mu lak luy lak man xawmo do la lay lak dénga do la koku daal di jëlak téléphone bi néma néna dénk nalako manako nañ and dénk suñu bop subhanahu wa ta'ala mais digelo ben sarax yaa jame dogunako tamen nga tek ni de duma fen way cameraman indi tamen baangi ni dama ko deggu waaw ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah maangi ubbi yim ci page suratul isra بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنرينه من آياتنا إنه هو السميع البصير فلا تقول فلا تكسم الله كون داما كو دغ تي بات لا اله الا الله محمد رسول الله نمن سلب نوم دوم شيخ نوم احاديث لا duma jiddo ba tay musuma dem gambi musuma gisante yaya jamme musuma ko dittal sara ne na ray nit bu fekante ne mako wax doguna ko ci la ilaha illallah muhammadur rasulullah la yalla jël ñep duggal len aljana man sel ben doom luma na ron lak jami yalla mu duwal mako safara man legi tegal ma kaabel bi nonu wala bobu leer na legi ci la ground ground tarap crash avion bi mom ni ko waxal dafa beuri parce que wa mom niñ ko waxal parce que man ci lim remarque moy ni que lepp lu xew ci deuk bi par exemple crash bi waxon nañu selbe mu ne crash dina am te université lay daanu wa université ñepp boup sen bagage ñepp daw mère de famille père de famille ñu nek deuk ba ku nek di wote sama dom fo nek man fekke na fi un jour dafa fekk tournage mais am nak nga xamant dafa wo domum nek bul jangi tay worul bu jangi ñibil keur ga ay côté point e ay université soril ma fa te tok nañu on a rien vu ya waxon lool donc ñun ñu bëgg xam exactement ce qu'il a né lutax batay wat dama koy dogu wat ci la ilaha illallah muhammad rasulullah man bëgguma lak bëgguma duggu safara ah kan bëggu ko nax de man selbe bëgguma duggu safara kan bëggu ko duma wat ci lo xamne du bëgg alquran dafa ri ñun julit alquran lañu am ñun julit alquran lañu am moy suñu seuss rek manam moy dem ba seuss moy alquran gisuma amul benn journaliste waxuma senegal waye aduna bi bo xamne mën na taxaw ak man nema dekk nama kiyam micro manako crash dina am koku dafa am kuko wax waye ñaki mboko metti wala ñak am sante bu mat duñ la respecté man dal journaliste dal xawma lan la len wa ligi yow wa wa lu waral lool lu xew ñu ne selbe mo wax bobu nga ne yaangi ni waxoko wat nga ko bu gambi bi tamit pareil nga ne waxoko donc lan mo waral lu xew rek ñu ne selbe mo wax li yek li wa yeen xam ngeen ko lan la xam leen li xam dedet selbe tok dekk bi Waaw selbe tok deuk bi ha selbe mo fi radio xé wax deug waxon na gisone na nak muy dugg xalé selbe mo fi radio xé la xalé wax cioroté selbe fi cioroté ya fi cioroté ma fi cioroté man selbe ma fi cioroté ya fi taj mané yalla ko dogal deug la buñ ci sukkandiku ba bëgg ma daanel nañu xaar ba yalla mi nga xamné mo def ci man li ma jiddualé ko mu def ko ci man bama nekké ci sama biiru yaay bobu gennaguma ñu wax ko sama papa nañu waxante yalla subhanahu wa ta'ala mom mi nga xamné mo nam lool ci man def ko ci man may gis nañ me laaj avenir du Sénégal ak yenen yek yi wara wa kay man mom amna ben yu ma la ci laaj moy inondation yi inondation yi dekk bi yepp inondano selbe mi te deggu ñu selbe wax ci dafa am lu ma waxon ben jour bam fi ñëkke ñew dafa ne ma won maki il faut ñu dem gisiko parce que dal amna lu wara xew te war nako waxon nga ba pare manela nga ne wutal audience bobu yow waxo mo won lool wa waye xam nga man maki moy suñu président de la république man ko ñaan yalla man ko ñaanal yalla li ñu ñaan señ seydou makhtar yaag fi lool te wër ndax amuñu kenn amuñu dara ñun luñu sénégal moy suñu président wa ku yalla indi rek dañuy and ak yow te xamne moy malikal multi moy suñu président yidi mul ko man yasha mom yalla moy joxe lu ko neex moy dindi lu ko neex moy def lu ko neex ku gëm yalla da nga gëm te man gis na bien avant li ñuy bañ ma wax afatu marunahu lañu wax ala ma yara bul wéran tek nit ci gisam mi ngi ci bir suratul najmi bama ko gisé
ñi ngi naan yoof waye du yoof qulil haqq lañ wax man sama wax day leer ba tay mën na dogu sama loxo ci kamel ne Macky Sall mako fekk tournalu yëmbël ci layen muy jale ci Cherif Ousseynou Lay ma ngi so robu bassin bu ñuul bu ñu tanina ma dem taxaw ci buntu bi di xaar mu gën na mané ko yow la gis may loxo yow la gis nga dañu buntu Abdoulaye Wade di xaar Abdoulaye Wade di gën nga dug mu tey sama ñaari loxo mané ko inshallah di nga nek président lolou mané ko tey nga sa bus ba paré 2 ans avant deug mo neex yalla légui ma laaj la nguuram tok na wala togul yow ya na nguuram togugul ah xam nga Abdoulaye Fadj amul tank man day mako wax lolou mako wax ya ne nguuram togugul ci lamay gissone lolou dama ko ko waxone bien avant bu fateliko ba ma bañ ma yobbo ci chaise ba ci la ko ne bes boko nekké ci katunu yalla na nga def say sarax na nga am ño sarax munama bobo ba sa touro ngi fi sa santa ngi fi sa numéro téléphone ngi fi mon président dafa am sarax yi mo rono def ci katunu yalla wa man deug na sax ben deug na len de ñu ne rew mi fim nekk ni lutax mu bëre gaay dañu waron saraxé ay nak ñu saraxé ay mbam ah man lo jogu yeug la lol de man lo jogu guma ko parce que man no man jogu guma wa leg yow leg yow da nga bëgg gis Macky Sall wax ko sarax yi mu wara def xam nga dafa am ma mo waaw lo xamne waxon nako ko boba amna ñaari at ak ñenti wër lolu yalla do ko indi yaay deg wala di ngeen ne doon président yalla def mu nek président yalla lim ma waxon rusulawuma ndax lama gisone mom moma won mom yalla te lam mo wonon alhamdullilah rabbil alamin gis nako alhamdullilah rabbil alamin leg mu won boba may tok diko xaar ndax al tok nga nguuram togul wa lolu bama koy wax bobu nek gul president mais legui nak ngouram tok na man ci la sukkandiku alhamdullilah rabbil alamin ñu sant yalla ndax inshallah da na joxe ay keur ba nit ñi ci inshallah kan Macky Sall luqatina mbon sinistre yi wala sinistre inshallah dina joxe ay keur dina joxe ay keur ba nit ñi ci president xaral president xoma ndax am nga kenn ku lay jini setan ci ñi la entourage wala yow sax yow president de nga li selbe wax lolou dafa laaj sarax de dafa laaju sarax wa ñu la parce que ñoo bënd mi ñi ngi ci problème dañu sax laaj sarax man selbe bi nga xamne ma ngi do commencer selbe ndom neena di nga joxe ay keur ba sénégalais yi tit sant yalla bu baakha baakha baax bu nekké na lool dina am parce que ñi nekk ci mbënd mi bu soba yalla ndax sénégalou tay manam dama contane lima doon wax naan journaliste yi buñ may bindal nañ ma bindal man projet yi nga xamné man mom la bëgg li nga xamné mom la bëgg sama xol bi té amaguma kër awma auto fima dëkk dama fa loué pa alé yaa ngi dégg mais li nga xamné mom la commencé liggéey depuis janvier janvier la commencé liggéey bo batay ñaata leer la tejé la wa promoteur yi dégg na amna promoteur yu né bu mbaxat ci sel la yalla li ñu wax ci sel la promoteur yépp sama xarit lañu parce que ki Aziz Ndiaye rakam sama genn wall la machallah sama xarit bu bax la c'est que jaamu yalla de temps en temps day xawa ju ndax innama amrullahi la yalla wax iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun man jiduma rek dug ci lamb gi di wax xene yalla moma ci bolé won mané ah mune selbi mi kat dina wax ci lamb teji li nek sa salaire yow munuma téré ala ndjay jox lako nit ki wërsegam munta téré kenn munta téré ci katanu yalla nga jot sa wërse mais dañu jum ben côté rek xamna aussi tay man sumay bayyi wax ci lamb du don promoteur wax mom dañ na fi newon nga bëgg mu jëw wax bombardier tafati newon na dara bi dina bëri de wa lolu xam nga li dama bëgg xam na mor yu lay sét ci continuer ci nga wa manam dama bëgg sénégalais xamne